kooru Baye Seex ndogul Baye Seexu démb la moom la waa koñ bi xëyee TikTok ndogul Baye Seexu démb la moom la waa koñ bi xëyee TikTok simil ak saal mu wër dunyaa ku nekk teg gi ci tey teg ci réewum WhatsApp ak Instagram YouTube xëyal Facebook commentaire ki sem abonné bu dee day fay ma bokkub teg audio buñ suul beneen sulle ku ñuy coow net bi kañ lay jakk audio buñ suul beneen sulle ku ñuy coow net bi kañ lay jakk li ngay suturaal lañuy feeñal li ngay feeñal ñu tey cib ñakk xanaa mbir yee yori caméra mbindeef yee kon borom bi nag xanaa mbir yee yori caméra mbindeef yee kon borom bi nag ku wax ngeen saaga nday baayam jigéen ak góor di daggi teg ci kursub mbon lañuy dàqee yaram neen moo di kubbiñ teg njubak yar ker sa gàddaay dem ba ñum ru surung nga jom fargak njubak yar ker sa gàddaay dem ba ñum ru surung nga jom fargak ku nekk yàq am nawleem yaram ndaw jaggi warmal mag lu neex waay wax ci nit ku la neex na neex waa réew mi ndaw ak mag te koo bañ kenn amul sañ-sañ di wax mbaax ak wetam gam jag te koo bañ kenn amul sañ-sañ di wax mbaaxuk wetam gam jak bu ñuy jaay réew mi nañ gaaw bokk lu mooy nes tuut du am ak njëkk damay gàddaay la Baye Seex wax ziyaare leen ko seen TikTok damay gàddaay la Baye Seex wax ziyaaral leen ko seen TikTok ziyaaral leen ko seen TikTok allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim Habibi boisson la fraîche Fallou Khouma Thiaroye librairie papeterie Cheikh Gaïndé Fatma boutique Délices librairie Khidma Xawdu business company Der Épices Fari Industrie mi leen baaxee seen boisson pëns ak ndoxu waalo Confisen mi leen andil seen biscuit bége ak tàngal bége Sëriñ Seexuna Ñaŋ Karbala Touba Kër Ñaŋ ñoo leen doon may kooru Baye Seex